góor ak jigéen ñi joxante loxo nee ñu loxo ba dagg ca war dagg ca gën te loxo buy dugg safara la nag loolu lu mat a ragal la réew mi nag am na ci sax ñoo xam ne ñu ngi def lu dul noonu waaye boo ko seetee tool bi ñu kenn leen waxul dara kenn leen waxul dara te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da ngeen sax ci di digle li baax di tere lu bon wala danaa fab ñi des ci yéen teg leen ci seen kaw ñu di leen def la gën a bon te ñi gën ci yéen buñ tàllalee yàlla ñaan seen buñ tàllalee seen loxo yàlla ñaan mujj ni koy duma leen faale. l'islam li koy téye mooy digle ak tere ak xamle rek bu dañee jeex na leen ñuy sëgg ko siggi rek te du jariñ dara yàlla soxlawul nit koy banque ci dama ko tàllal ak sa bëkk déedéet la ca biir la soxla te mooy xol bi góor ak jigéen ñi joxante loxo araam na